promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène Nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes. man damay wax di jëf man duma réer ak góor. war a jàkkaarloo ak Siteu Yelmin bi borom dëkk bi l'enfant de Diamaguène. biiru boobu. yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmé. góor bu dëgër ngay waxal lijjantiwuma la. yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. cerise sur le gâteau. Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Punch war fa bëre ak Mbaye Guy Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yann bu diis. combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan senaffiche.com wala Wido TV 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. kon bokk yi événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la Balla Gaye 2 doomu Double Less l'empereur des arènes Siteu Yelmin bi l'enfant de Diamaguène le duel des gladiateurs. góor jàkkaarloo góor ngay xam. jàkkaarloo yow di wax ak yow. maa mën maa ëpp doole. ndam sedd guy. nan ngeen waajee bis bi. waaw waaj rek comme ni ko doon waajee ñaanal ko ndam bu sedd guy. am na yar am na teggin. am na sutura baax na yaatu na. jox na mag ñëpp cër. yàlla mi am ndam nag yor ndam yàlla na ko jox. macha allah liggéey ndeyam ak barke baayam ma baax ba ci àjjana baayam yàlla na ko yàlla yërëm ak ñu fa fekk ñëpp. ndeysaan loolu laa xam ci moom. am na solo bis bi fan la leen toll tey ki muy dajal Thiatou Yoff moom ku ne xam na ko. waaw ku ne xam na ko moom. moo ko jiitu si jàmm. waaye yàlla mi yor ndam. yàlla na ko jox jogob. macha allah am na solo tey ceebu lan ngeen toog. ceebu yàpp ginaar. yaa bëri ginaar. mais lépp lañu dajale lébu yi. duñ dégg duñ gis. lébu yi loolu dara ragalu loolu ay maamam lébu lan. waaw. la ma ngeen togg ceeb yàpp xanaa Thiatou Yoff moo leen tere jën bi tey. non non. jën ngeen daan def ceebu yàpp ñoo am envie changé rek. mais wa togg gi maanaam day bokkaale ci mystique bu mbër bi maanaam tey lii ngeen war a togg suba lii ngeen war a togg wala yéenay xëy rek sentir lii togg. ñoo xëy rek sentir lii rek. bàyyi lépp ci loxo suñu borom mu may sogam ndam lu gaaw daal. mu yàgg ci géew bi loolu laa koy ñaanal. macha allah yéen ñi nga xamul kii mooy yaayu Demba Balde mu ngi nii toog Demba Balde mi ngi Demba ngi wàcceel sa 3x publicité wu ma gratuite Demba dinaa ba sa yaay waxee yow looy wax tey Jacob ba war a bëre Demba doo bàyyi publicité bi ngay def wala waa 3x dal lay fay. sa yaay kay wax na ci làmb ji moom yow looy wax yow waxal li ngay wax rek. ah. jël bu gaaw rek. jël bu gaaw. waaw bu ma sama mat 2000. Thiatou Yoff la de. Thiatou Yoff day dara. ngeen lan. Thiatou Yoff du dara. la ilaha illa yow xam nga Thiatou Yoff Demba. moom Poutine la ñun Trump Trump. yéen Donald Trump. moom Poutine. Russie ak Amérique moom du benn moom. Russie Amérique. Russie moo mën de. Amérique moom mën fuuf. du benn sax bokkuñu sax. heure yi sax bokkuñu. Demba daa mel combat bi da kaa dépassé. waaw da ko dépassé. combat bi lan la may dépassé non stress dañuy dundee. combat bi Thiatou Yoff moo la gën a xam ñun ñoo ko ëpp doole. ñoo ko dàq bëri ñoo ko gën a féete kaw. fan ngeen teg combat bi Demba. baal booy bi. ni nga def booy boo ko defoon mbaxal gi daan ko. fan ngeen teg combat bi. combat bi si lépp lañ ko teg lu mu aayoo rek teg na si loolu. bëree wala xeex moom ñeme wala ñu ko def ak Thiatou Yoff. balaa ñu ko daan dañuy xeex ak moom ba pare. lan. balaa ñoo daan Thiatou Yoff. dañuy xeex ak moom ba pare. Demba daa naan lu sedd. Demba yow da ngaa naan lu sedd léegi sa xol neex wala nga gis ceeb bi nii sa xol neex nga naan ay. wallaahi. Thiatou Yoff balaa ñu ko daan dañ koy duma ba pare. Thiatou Yoff du Alboury de. bon Alboury moo gën a saf saap. te teewul lañ kaa duma daan ko. ñeme ngeen encaissé coup Thiatou Yoff. ñun li gis coup bu nekk. Jacob yow lamba bi yow da ngaa mos a ci lamba mu demul aar. bu mu demee. lamba mu demul aar. Jacob da ngaa mos a gis waaw. Jacob mosaguma ko gis. combat yi yu mujj a bëri ñaari daan nekk. combat Jacob yëpp Jacob dem na aar. amul bu mu ci demul aar.
kon ñu ku jaaxaluñu. da ngeen kaa jël jëlati ko. ñun soo aro dañ koy naanati ko. kon ñun aro jaaxaluñu. suñ demee aro ba ñëwaat si lañ gën a mën a bëre. ci ngeen di gën a mën a bëre. waaw macha allah am na solo kontaan naa mais yaa ngi waaj Eumeu Sène Franc. le 3 ñëw na ba pare de. waaw loolu lu ñu si waxagum léegi. daal lu garaaw lu ba si waaye loolu damay jël si à part. waaw lu neex jeex na maa ngi ñëw. waaw grand Zil. grand. Souleymane déglu ma li nga bëgg dafa yomb man wax ma waxaan na. waaw jàpp ci tey sa ko bay bëre. Zil. waaw wuy ma ñaari kàddu rek Pape Diagne Seras. déedéet waay grand Pape Diagne. grand manager. tey nan ngeen waajee bis. waaw comme ni ñu daan waajale rek. di ñaan yàlla suñu borom rek yàlla yóbbuñu ci jàmm. di ñaan yàlla am ndam lu rëy a rëy ci bis bi tey. waaw am na solo mais tey Jacob Baldé am combat boo xamante ni ñëpp ne combat tey mu dee la muy Caatu Yoff ñëpp xalaat Caatu Yoff ci xeex côté boobu nan ngeen ko waajee. waaw Jacob ba mu dalee bëri ba léegi mos a bëri combat boo xam ni dañuy am favori. combat yi bëri yëpp adversaire yi dañuy jox favori. nañ ko ne bi joxaat adversaire bi favori ba ngoon incha allah. waaw macha allah. amul combat bu mu bëri bu ñu ko jox favori. am na solo. ñëpp lamb Pape Diagne ménagère la ba nga xam ne avant ménagère dafa xam lamb am adversaire di càmbar adversaire tey ngeen bëri mbër bu gën a dangereux seen carrière ngeen bëri mbër boo xam ne seen carrière yéen a ngi doon am adversaire bu mel ni moom étudier adversaire bu mel moom ak bëri adversaire bu mel moom i ko yomb. pour man nag ni ko gars yi di waxee nii pour man demewul noonu. lamb. lamb la tudd. soo entraîné préparé wu ànd ak say bopp. lu ne mën naa am ci biir lamb ci. macha allah te it di ko ñaanal yàlla mais xale la boo xam neex naa ngeem ci lamb. ndax mbër bu dee du fitam du raf. amul lu muy sóoraale ci adversaire. kooku mën naa bëree ku ne. macha allah di ñaan yàlla suñu borom rek lamb ji gaaw lool. te neex ci moom. am na solo en tant que manager mbaa yéen a ngi bàyyi xel heure bi nga xamante ni ci la lamb di tas léegi ndax ku ne xam ne ni Jacob Baldé tey ci bis bu mag lay bëree bëriwul grand combat yéen a ngi bàyyi xel ci loolu. ci kàttanu yàlla ñu ngi ni di préparé waaj nii yaa ngi gis nii. incha allah bëgg nañ jiit fa Thiès. mais sa digganteeg sa mbër yi nga yor parce que dañuy gis à chaque fois Pape Diagne Seras bu ñëwee lamb ni muy taxawoo ay mbërëm. waaw parce que loolu moo ma war. nit ki bàyyi ñëpp jox la boppam. ndeysaan ni la yaa ma doy. kooku mënatoo koo fay. ménage dafa war a ni jël rôle yu bari. da ngay jël rôle entraîneur. jël rôle papa. rôle yaay rôle nijaay. parce que yaa ma doy. dafa doy waar. dafa doy waar kooku man wax naa ne su may dem toujours damay demee sama xol. lépp lu ma am gagné moo ma gënal. man ndam moo ma gënal lu ma mën a am. man nitu ndam laa ndam rek laa tudd. macha allah ndam moo ma gënal lu ma mën a am. ndeysaan moo tax su may mbër di bëri sax du ma ànd ak sama sago. ndeysaan loolu li ko waral mooy booy yi ñoo jël seen bopp. dénk la ko ki jël boppam dénk la ko. kooku mënatoo koo fay. mënoo koo fay li nga man rek booy bu amee bis nga sonn ci. macha allah ndax nit ku ne kenn du ko xeebal bisam. dëgg la nit ku ne bisam rek la am. di ñaan yàlla suñu borom rek fañ daan jaar yàlla jaar la ñu. macha allah ñu daan Caatu Yoff jël bu gaaw ci kattanu yàlla. kontaan nañ ci yow. grand champion. lamb jàng noonu. waaw. Jacob génn na def ay saraxam def ay débat ba mu dugaat. tey combat la am boo xamante ne ni. waaw. combat bu sérieux la. turandoo Jacob la. Jacob 2 ngi nii. mais Jacob 2. tey loo ñu mën a wax kaay taxawal. sa turandoo xew la. tey sa turandoo am bis bu rëy. waaw bis bu mag a mag. tey ñu gis préparation. nag yàlla ma ñu ndam rek. tey ngeen bëre combat bu gën a mag seen carrière. tey Caatu Yoff tey am ko xam Caatu Yoff xam ne day xeex. non bu ko raaree dafa am combat. combat tey suñu neexee nag Jacob bi ngi doog am combat ci histoire lamb. waaw ñu dooree am combat. yàlla baax na Caatu Yoff moom mbër la ko ngeen mbëri rek. waaw. non boobu saf la bu xeex. amul problème. mais door fi génn ba mu dee. ah mais door na fi nit de ba sapeur yóbbu ko. mu yee kooku ñu ngi dund ba léegi. waaw. comme mu dul ray nit rek naay. ñun lay ray tamit. mais tey Jacob nan ngeen yaakaar noonu la war a aborder combat bi digganteem ak Caatu Yoff. waaw comme ni ñu ko préparé rek. mooy loolu combat bi def na presque ay 7 mois 8 mois xam kon moom bu ñu xamante lu ñuy bëre moom kon du ko xam. ñaan yàlla dafa ñu ndam laal mooy loolu. mu ngi noonu. am na ko gars yi dafa mel ni combat bi da leen dépassé wax sax mënuñu. ah Ousseyn. c'est tête am yow ñu war laa jël ngay jëlaate wax jël si caméra bi wax ak ñun. am. loolu mënuñu ko. am ñu lay jël ngay jël. war na li ngeen bëgg rek laa bëgg. seen patron yéen sama patron. mu ngi noonu mbokk yi fii nga xamante ni fa la Jacob Baldé di waajee
yaakaar naa saa bu amee combat fi la koy waajee muy kër ñoom Alaaji Mbay Dogo fi lay ngembo waaye gaa yaa nga noonu ndeysaan